toppoon Serigne Touba Xaadimu Rasul di koo xam ne dundam gépp daf koo jeexal tàkk ci jaamu yàlla bu dëppook sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moom Serigne Massamba nag mi ngi gane àdduna ci bisub alxamis ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru Sha'ban ci atum 1300 hijriya mu dëppook 1882 ci atum tubaab. mi ngi gane àdduna ci dëkk bu ñuy wax Pataar mu nekk ci wetu Njaañ di barab boo xam ne Lat Joor Jóob mi nekkoon dammeel ca Kajoor moo fa sancaloon way juram di Sëriñ Mor Anta Sali ci jamono yi mu nekkee kër Amadou Yàlla. nee ñu moom Cheikh Massamba bi muy gane àdduna fekk na way juram Mam Mor Anta Sali génn àdduna moo tax Sëriñ Tuubaa ci boppam moo ko defal lépp moo ko tuddee ko maamam di ñuy wax Massamba Anta Ceebo mi nga xam ne bokk na ci ñi jàngal Sëriñ Mor Anta Sali. way juram wu jigéen di soxna Isa Jóob mi nga xam ne doomi ku ñuy wax Sëriñ Mor Xujja Kumba la. Sëriñ Mor Xujja Kumba moomu mooy ki taalif Muxaddamatul Kokkiyu muy doomi Massamba Anta Ceebo mi nga xam ne moo jàngal Sëriñ Mor Anta Sali te mooy ki ñu tuddee Sëriñ Massamba mi. Massamba Anta Ceebo moomu it di doomu ku ñuy wax Madun Penda Buya mi nga xam ne doomi Maxtaar Ndumbe Jóob la. Maxtaar Ndumbe Jóob moomu Cheikhul Xadim neewoon na mooy sangu képp ku mu jamonoonteel ca Kajoor. Sëriñ Massamba Sëriñ Tuubaa tàmbaleel ko njàngum alxuraanam ginnaaw bi ci la ko Sëriñ Tuubaa jox Sëriñ Daam Abdourahman Lo. Sëriñ Daam jàngal ko ba mu mokkal alxuraan ci fukki atam mu wattu ko wattu bu wér te di ko bindit mbind mu wér te rafet. moom Cheikh Massamba mu bokkoon ci ñi dàq bind ci yoonu murit ba bindal na Sëriñ Tuubaa lim bu takku ci ay kaamil ak i xasida. am njàngum xam-xamam mi ngi tàmbalee ci Cheikhul Xadim ba tey ginnaaw bi ci la ko Sëriñ Tuubaa jox Maam Cerno Birahim. Maam Cerno ko jàngal lu bari ci xam-xam ci fànn yu wuute muy fiqh tawhid ak tasawuf ak yeneeni fànn yu bari te wuute. Sëriñ Mbàkke Buso it jàngal na ko lu bari lu mel ne xam-xamu bayaan ak arud jàngal na ko it yeneeni fànn yu baree bari. naka noonu it moom Cheikh Massamba jamono yi mu nekkee gànnaar ak Cheikhul Xadim Sëriñ Massamba daana dem di gëstu ci boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekkoon foofu looloo tax mu géeju woon ci xeeti xam-xam yépp. Cheikh Massamba lépp lu nekk ci moom Cheikhul Xadim moo ko ca def tarbiya ko ca gànnaar ak Jolof ba mu mel ne mu bëgg. nettali nañ ne keroog bi nga xamee ne Sëriñ Tuubaa daf leen a fekk ñu toog ci garab moom Sëriñ Massamba ak Sëriñ Moodu Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadil ak Sëriñ Mor Roqaya Buso. sëriñ bi daf leen a woolu ba ñu ñëw mu ne leen duma bàyyi kenn duma magi kenn duma nijaayi kenn li am mooy mbir mii fi yàlla indi ku ko fi wut si ku ne ma doon sa baay di sa nijaay di sa mag. nee ñu bi sëriñ bi waxee loolu ba noppi Sëriñ Massamba daf ko tontu ne ko ñun dey Mbàkke am rekk lañu bëggoon te xamuñu woon nag nan lañ koy defee ginnaaw nag tegtal nga ñu nu ñuy amee insha allahu man de dinaa am. Sëriñ Tuubaa daan ko liggéeyloo ci li nga xam ne mooy li mu gën a fonk te gënal ko lépp mooy alxuraanul karim ak xasidaam yi nga xam ne sëriñ bi neewoon na ñoo kawe lépp lu dul alxuraan ak xadis. moom Sëriñ Massamba Cheikhul Xadim dénkoon ko ngir muy taxawu daaray kaamil yi féetale woon ko it mu di ko liggéeyal ci xasida yi. mu daan ko bind mbind mu rafet daan ko maas ba ñépp mën koo jàng. mu féetale woon ko it njàngum kuréel ba tax na tey jii képp kuy yëkkate xasida ameel nga njukkal Cheikh Massamba ngir daaju waa kër Sëñ Massamba ñépp maase nañ ci ne amul menn njàng mu ni mel ci neexaay ak ci murite. Sëriñ Tuubaa it daana bëgg lool Sëriñ Massamba di fekke ay waxtaanam ndax lépp lum ci mas a dégg rek da koy mokkal fa saasa na ko Sëriñ Tuubaa waxee woon te du ci bàyyi dara moo xam waxe arab la wala wolof wala sax muy tomb yi nga xam ne moom la Cheikhul Xadim daan def. loolu nag di jagle goo xam ne Cheikhul Xadim moo ko faggaloon Sëriñ Massamba ngir Sëriñ Fallu nettali na ni Sëriñ Tuubaa mas na leen a woo moom Cheikh Mahamadul Fadil ak magam Sëriñ Moodu Moustapha ak Sëriñ Massamba. bi ñu ñëwee Sëriñ Tuubaa ne leen kenn ku ne ci yéen na wax la mu bëgg ñu defal ko ko.
nee ñu sëñ Masamba def ne ko man de dama bëgg jataay boo ne ba jóge fa su ma fa toogee mu mel ne yaa fa toog. nee ñu bésub keroog ci la ko sëriñ Touba defal jataay bu mu toog bu fa jógee rek ñépp dañuy ñëw wër sëñ Masamba ngir bëgg mu leeral leen waxi sëriñ Touba ndax moom moo ko cee gën a dégg te moo ko cee gën a wat. moo tax bi sëriñ Masamba wàccee liggéey sëriñ Fallu di ko marsiyal ci biir marsiya ba ma nga naan man lil ahadisi hadha cheikh yajmauha xifzan saxihan wala tulfihi yaxtabitu. ana fu ñuy jëleeti ku ñuy waxal waxi sëriñ Touba di ko dajale gu wér te doo ko gis mukk mu koy nettali bay tañaxu. sëriñ Mawlaay Buso tamit ne ko fa man yaxki kalaama cheikh harfan bi harfin mufhiman fa huwal kalaami. sëriñ Masamba de xamee woon nañ ko nettali waxi sëriñ Touba te bu koy nettali harfan bi harfin na ko sëriñ Touba waxee woon noonu la koy nettalee du ci yokk du ci wàññi. sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana it nee na sëriñ Masamba de mooy mbokkum sëriñ Touba di ab soppeem te bëggoon sëriñ Touba lool di ndabul xam-xamu sëriñ Touba nuru sëriñ Touba lool te di ab tab boo xam ne loxoom du ci téye dara. silwul qadimi xubbuhu wi'aa'u ulumuhu shabihahu al-mi'taa'u. sëriñ Masamba taalif lu bare bari ci way ak ci wesar. bokk na ci xaside yi nga xam ne taalif na ko lu mel ne mawaahibul xadim ak madaxtu yaa karimu ak xaside gu yéeme goo xam ne mi ngi tàmbalee ci bayit wii di daxaltu fi xadratil mawla bila xajalin wa qaadali kullama ahwa bila ajalin. ak xaside goo xam ne it mi ngi tàmbalee ci bayit wii di yashkurukal xalbu shukural alamin alal xadimi yaa xadiru yaa muin. Cheikh Masamba nekkoon ku dëddu àdduna di ko ragal yàlla lool tabe woon lool itam nekkoon ko sàmm daraam mësula génn sharia mënoon a toroxlu lool te yàlla tax daawul xeeb kenn di ab sunniyu te doonoon royukaay ci ak taalibe fonkoon njabootuk sëriñ Touba gi lool te daan xool sëriñ bi ci ñoom néewoon ay wax lool itam te daawul waxtaane mukk waxtaanu àdduna ku taxoo woon ak julli mbooloo la waxtu yépp ci jàkka ja la ko daan jullee di loo xam ne it Cheikhul Khadim moo ko def ci moom amoon yitte ju kawe lool ak pasteef bu rëy lool moo tax sëriñ Ibrahima Diop Mashari bi mi ngi naan ko sëriñ Masamba de daa mel ne weer woo xam ne day leeral gox yépp di ab tab boo xam ne day jox ñépp di royukaay ci ak murid saadix di koo xam ne doonte mooy ki gën a néewi at ci rakki sëriñ Touba yi waaye yitte moom moo ko ëppale ñépp. sëñ Masamba de bu fekkonte ni bii am na ayib man nga ne ayibam mooy ragal yàlla ak liggéeyal sëriñ Touba. nee na it ku yaatu dënn la woon koo xam ne xol bu sell la yoroon di koo xam ne it tudd yàlla ak sant yàlla mooy ay màndargaam di koo xam ne it bu dul woon ak sëriñ Touba man nañ ne sëriñ Masamba mooy ki gën ci jamono. badrun munirun jawaadun faiqun alamun qudwatu kulli muridin saadixin fahimi in kaana asgara ixwaana alxadimi maan fa inna himmatuhu min akbari alhimami laa ayba fiihi siwa taqwa alilahi wa ixdaami alxadimi bila mannin wala sa'ami rahibu sadrin salimu alqalbi min danasin shamsun min alxaqi qad tajdu bijazulami zikru almuhayminu fi alawxaati daydanuhu wa shukru aadatuhu fi alficli walkalimi akrim bihi min tawili albaaci rutbatuhu بعد الخديم تعالت عن ذوي الكرم لولا الخديم إمام العصر قدوتنا لكان أفضل أهل العصر كلهم. jikko yooyu nag di loo xam ne sëriñ Touba moo ko def ci moom ni ko sëriñ Daam Abdourahman Lo séeréene sëriñ Masamba day dafa noppal Cheikhul Khadim ndax kenn ku ne ba ngay ñëw ci sëriñ Touba am na lu nekkoon ci yow lu ci warta nekk loo xam ne sëriñ bi da koo dindi ba mu set duyel la mu war a def ci yow. sëñ Masamba nag loolu fekku ci sëriñ Touba moom lépp lu nekk ci moom rek Cheikhul Khadim moo ko ci def. sëriñ Masamba mi ngi làqu guddig alxamis ci juróom-ñeenti fan ci weeru rajab ci atum 1942 mi ngi làqoo Kaolack ci liggéeyu sëriñ Touba bu mu doon defal Cheikh Mouhamadul Moustapha. Cheikh Moustapha ko taxawu ci teewaayu kilifa yi fi nekkoon ci jamono jooju mu doonoon xew-xew bu rëy te tiis lool ci xol yi ngir ku masaana gis sëriñ Masamba baa nga dégg kàddoom sa xel dem ci sëriñ Touba. yàlla nañu ko yàlla fayal ci barke sëriñ Touba. assalaamu alaykum.